Rasulullahi tawte naak subhaana berub jullit ñaa wér ko dem jaaxaana Rasulullahi tawte naak subhaana berub jullit ñaa wér ko dem jaaxaana te booba xeex ba matagul dans soora jàmbaar la woon ju gën a xees doctora amiril muminina Abdillahi moo xare na xalatu rajab billahi te booba Quraysin ak Taifa noo jéggi ba ñëw jullit ya dog leen foofa waxaataloo xat-xataloo seen buur ba nangu alal ja indi jox yonen ba bam ko dogee Rasulullahi bég naa tanaan xeet wi kii moo ci doon Firawna Ubaydatu keroog Badar la faatu Ubaydatu keroog Badar la faatu keroog Badar la faatu Ibnul Mas'udin dog booba mooy ayaatu xare Badar bi taxa tax lislaam dox sarxan wa maxriban ndaxam xaw nay rax xare Badar bi taxa tax lislaam dox sarxan wa maxriban ndaxam xaw nay rax xare Hunayn la bëggoon a xam le bañ xam ne Mustafa la Yàlla farle xeex na muri soo xeex Xaybar xeex xande xaaxaay xeex na Badar keroog Badar xeex na ca fadu Makkata ak Hunayn xeex Taayif ak Qurays doon na may ne jol Makka daa julli fajar ba génn da di woote farlu ak diine ku bëgg a xam ni Mustafa ak rijaala xare bu hóot ci weeru naan sawaala na ñëw xerawlo nu jox ko xar baax yaa du caate kéemaan